parce que ñom mom suñuy doom té ñun ay julit lañu même budul julit xel mu rafet nangul goor ak goor di sey même budul julit xel mu rafet nangul jigen ak jigen di keppante waxuma sey keppante lañuy def waaw mais goor gi sey goor mais li ci tiaya mo ne ci tiaya ki muy teudde al qur'an atatuna rijala shahwa min duni nisa nak le goor di rombe borom musor di dem ci borom tiay ni mom degna president addu ci degna ko mune lolu munul nek khalis jaralu len ko meme bu ci addu won du nek jamais même bu ci addu won mon president du nek unesco bu len nexé jël sen programme indi mais ñu ñël suñu dom ti jéxul ni ñi ni sen programme imposé ko sénégal ñu jël suñu dom ti suñu dom ñoo mom suñu dom jangum école yobul kenn aljana mayul kenn len yalla rek kay may suñu bëggé jommal bëggu ñoo won doole ñu jël suñuy doom té seen école né woy ñu jangal mir bi nak lolu mir yi man nañu seenti ah fu ak goor goor seenti mir ak mir man nañu fa seedi nañ boole mir yi kon mënul nek dafa am ben etiquette bu amone Israël ay etiquette yu fa nekkul ñu di leen jamalé di len jongé ni ki e gëna ay am ben way bu am nak ki am fas légui nak ñuy xëccio mool wi borom nak bi ne nagama jur moolu fas bi borom fas wi ne ko sama fas jur mool bi ñu ne nañ dem ci atikat bu jëk ba ñaar ñi ñon dorant biñ ñëwé ci koko rek mu gaaw nuyu ko door ko 100000 francs koko ne ko togal mu tok ki yor fas wi taxaw ki yor nag wi joxe 100000 néna mo jur mool wi fas nag wi mu ne ko luy seen tank mu ne ko moolu fas wi lañ doon xëccu ñun ñaar mu ne fasama ko jur ma ne ko sama naga ko jur mu ne ko xana gi so noppi fas wi nim ni rom noppi nag wi doomu nag wi la fofu nit atewul 100000 atté bari ne nak ci dekk bi waaw wana ko fi lay xol kaaba gi nek makatal mu karama ku julliti jublo fa amo julli dañ koy wor ñepp di julli ñi dem di tabax jakk ci kaaba ci sénégal gi luy ndayam luy ndeyu kaaba sénégal ak ab téré bu ñuy génn ba fi alquran luy ndeyam mi jarul sonn du dem fenn ak ñu dem bay jël jigen diko def éliman jigen nu muy jité jigen mënta jité jigen mënta jité goor bi yonentou bi sosok légui déggo benn njabotam bu massa jité légui fi ñu duggaat moy ngor parce que dañuy gis jamono ji da ngay and ak nit ba du dara mu yor alal gu bari jeje kerotul nga baye ko dem de and ak kenen ñu la isaas yow lol nan nga ko gisé waaw xam nga ci yar yi la rek gis nga deret dafa am solo gis nga ki fi dafa am solo fi muy nit deret dafa am solo am na ño xam ni buñ do lek buñ do xif ba dé duñu lek mit jamais seigne baba keur si ni na xif duma beug yap duma taxa lek mid mara nan duma taxa nan potit yap waxign la ci waxon da ngay na xamul waxign motax ma defal len ko mid waw seigne baba keur lol la dan wax mi yow buma ande yow nga dima manal ngay and di sopente khalat donte awma alal ma ngi lay jox suma khalat nga ma dima jox sa alal ma nek ak yow nga nek un ministre par exemple ba nekato Senegal nak buñ la falé bo mosé da ngay dund folé ko ga dogo jël palki bo nité la wax waxuma dof yi di ma sétan ñu waxuma lé so nité buñu la falé sit bi yaay DG bi dundal folé ga
doga ñew jël fal gi bal gi dana xumbu folli ga dana wet lolay fi bal gi day xumbu mais folli ga day wet fal nañ ma un ministre fal nañ ma président de la république tay ma nek ci sénégal mako jité dundal bis buñ la waccé ndax waccé nañ say morom waccé nañ fi budé ci sénégal abdou diouf waccé na mom ablaye wad waccé na ku fi né maki na dundu bis ba na xol ñé bañ waccé seen kër yé nu mel wét na lool ti buñuy tukki amul motar yu leen dar ci embouteillage bi lañuy nek ak ñep fo bu tak ñu taxaw kon man président bi fi nek bes na dundu ñi ma jitu seen demb bañ ko doone xumbo na lool waye bañ démé ba doonatuñ ko wét na lool dana tax nga titi li ñu la jox dana tax nga nité lool ah parce que lu xumbu dana ma sa tass waaw tay kër go ma sa dem kër yi xumuti du tass yi moy këru daara Touba day gëna xumbu rek Tivaouane day gëna xumbu rek Diassane day xumbu rek Yoff day xumbu rek yu xumbu rek waye foot ministre nekkon ñu wacce ko nga daan fekk mbolo kenn nekkatu fa parce que yorotul lum leen yor yorul lum leen yor ku yorotul gaay yoru lo yor ana ngor ngor nak bu fekke yow suma and ak yow intérêt ko lal suma yorotul intérêt ki yor intérêt nga dem ci mom bu fekke suñu and ak man yow ya ko lal yalla rek la ande yow bo doon yey xeer ma yey le lako dama am ben jigen duma ko tuddu nak waye lim def ayul tuawon le dekk dañ ko may jëk dafa am ku muy bëggante papa ji ne du ko ko may ti yag nañu waji teral ko lu ne lako defal lu ne ñetti deërem yu am jox diko af diko ouf rek pour bañ mu moy bañ mu tiaxal yaakar ko def soxna ñu xey rek bay bo ne ko dama lay may diw xamna ko ñu tok ba yiw ne ko pap bëgguma ki de kama nekkoloon la bëgg mu ne ko ki la lay may mu ne ko bu la neexee sa cëra ndax baaye moom maye waaye nangu na ak lànk dooma ko moom baaye moom moom maye waaye nangu na ak lànk na dooma ko moom mu dem ca farwa farwa mu doon bëggante tiñ xañ ko ko mu ne ko tëddal nelaw billahi wal kitabi mu ne ko mu ne ko suma dee naa dem safara boo ma soxlaa njaaloo lak man man ma wor la ñu njaalo moma ko gënal suma dé lu neex yalla na mako def yow jaral nga ma yalla lak ma ndax dooma teelul mukk ñu may may benen goor xey jubal ci baye ne ko ki nga ma may duma teddé dama sakku na ma bañ gis nga ke nga may xagn lama ko wax dina la ko wax nena ko man safara ma gënal aljana tay buma la woré goré goré dafa bax dé yoy amna dé safara moma gënal aljana waxna ko ko ba par waxtu mu bëggé na ma tëddé suma dé na ma yalla lak baye ba wo ndaw sa wo faro mu ñew jëkër ja mu ne ko dindi na sey bi bala sama dom di ndialo ci wo kele mu ñew mu jël ko may ko ko jabot nañu lool muy tegg mi wor yu pour lan la demal ci wa même ba ci walu politique bi amna ci ba dara rek nga dul gis lolou ñaare xeyna dana am mi bari wu fa nek di talibi seigne touba talibi alhaji malik talibi mam cheikh omar ñu togo tok ñu ne wor nga sa serigne yank benen serigne bu de amna c'est rare ci politique rek ak walu aduna nga koy gis and ak borom alal societe daanu nga bako topi kenen and ak ay nit sa parti partiam daanu na nga bako topi ken wax fi lu ñepp deg lu ne weng xey genn ci lola dem and ak nga saga won yow ban doomu adam nga ak luy firi koku bëgg ko deggal accepter ko non parce que diine nangu ko ti ay musulman lañu
khadim rasul neena al hurr hurr ma lam yatakallam señ bamba neena ko waxagul ya mom sa bop so waxe sa waxala yilif la nga non duma ko def bu ko def ki ñu yaakar muy muhammad bu seyri neena ko mbolem kuy wax waaw ya ko gëna dekk bo ni dit la bo ne waaw waaw mais ken xamatul bal rew la ñu ne senegal ken xamul lu fi xew lig lig nak mo wax la affaire nit genn romb la motari dar ko wala mbolo dar ko fek na mom ci bopam yegul ne mbolon ko dal parce que lim def ba am li xamne ne gatcha la mais nit nit rek la sey your day mbalax so xel di mbalax bi ci dess ki la ko beug dagana la da ngay intérêt mais daganul man nit and ak man sama intérêt la mais mom fim jaar ba and ak man du intérêt yenentou bi neena bu se nit joomé wax ko deug bu nekké ci deug jappalé ko bala ñuko néwal doolé as gor day goré rek lampe fal yi nekkon ties ko maam cheikh ibrahima fal bu mag ba dé lampe dafa lay seen cheikh mbacke ne ko juroom ñaari ati bekor yi senegal bekor ñepp jaay seen ngor di jaayo sa ngor mu ne ko waxal astaghfirullah ma dog la tontu mu ne ko bakkar mu ne ko lampe ne astaghfirullah seen cheikh mbacke ne ko lampe mu ne ko mbacke ba muy ñett yoon mu ne ko gor so deg ñu ne jaay na ngorom amulon ngor ngor ni mu nexe dara amul jëgam gaayango ko deg ne jaay na ngorom jënde ko goré di seen cheikh mbacke ne amulon ngor ndax ngor da amul jëg kenn mu ne ko jënd kon ku ne jaay na ngorom rek yoru ko ku yor ngor do ko jaay ndax do gis lu ko jënd ngor amul xaaliss ana maam cheikh ibrahima fall lampe bu mag ba tanki neen tanul peñe karawam yor keulam seigne touba di qiblam rek mune du ko bay tay anamu khilaf ahmadou bamb fi khilaf maam ibrahima fall fi bu wa keur seigne touba soxla wax ko wa keur maam cheikh ibrahima fall du taxaw bo andi nit andel nit ki pour don ko